asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk internet ñu ngi leen di leen siyaare di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ngeen mën a nekk ci Sénégal di leen ñaan ngeen wéy di abonné ci chaîne bi tey bés like bi tey partage vidéo yi tey nag dañuy ñëw ak yéen ci jàngatu bés bi ñu di ko jëmale ci tuumal nit ak jéem a yàq deru nit ki li nga xamee ne que saa bu ko nit defee ci àdduna ba defe ne moo ci nekk dana gis mbir moomu day ñëw këppwaat ci kawam ñu gis ne nag dafa bari ñoo xam ne ci réseaux sociaux yi biñ liggéeyee seenu compte ba compte bi am doole am ay millions d'abonnés wala nangam ay centaine de mille yu bëree bëri yoo xam ne ñu ngi leen chiffre da gis ne dañoo jël beneen yoon di santas ñenn ñi di leen di yàq seen der di leen waxal loo xam du dëgg ak di leen sosal su ko defee nag beneen bi tamit mooy bi nga xam ne saaru complot la di ji nit loo xam ne defu ko far yàlla dogal mu dem ba këpp sa kaw ndax loolu fesal li nga xam ne que maanaam ak ñaawteef la ci penc mi dafa bari ñoo xam ne dañ ko mën a def lool te en tant que jullit suñu borom dafa am fa xam ne di ci artu ñi nga xam ne ay jullit lañ pour ñu moytu ko bu baax a baax ndax boo demee ci alxuraan karim da ngay gis suñu borom di waxee ñi nga xam ne dañuy feeñal aw ñaawteef ci ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla dañ xam ne kat ëllëg am mbugal mu metti mi ngi leen xaar inna allazina yuhibbuna an tasiha al fahisat fi alladina amanu lahum asabun alimun loolu lu kon lu jara bàyyi xel la démb nag dañ fay gis benn coow boo xam ne ni ñi ko seq ñëpp buñ demee ay at ci ginnaaw 2021 sax wala 2022 jàpp 2024 daal gis nañ fi ay coow li fi amoon ci benn leader politique bi nga xam ne moo gën a siiw ci Sénégal am ñoo xam ne dañ ko accusé woon wàllu di ko tudd benn soxna boo xam ne dañoo wax ne dañoo jote te dafa mel ne loolu ñu doon wax lépp Sénégal yi dañoo gëmoon ne du dëgg ba taxoon sax ñun attana génn ci mbedd mi pour défendre ko ba am na ci ñoo xam ne seenu génn àdduna foofu la jaare ñenn ñi seenu dugg kasa foofu la jaare ñenn ñi seenu ñàkk ay cër ci seen yaram foofu la jaare démb nag dañoo gis benn audio buy fuité boo xam ne xamuma ñoo ko génnee ñoo ko tey wala tey ñu ko waaye li wér te wér mooy ñeen ci dégg ñuy wax ñëpp ñoom dañoo confirmer ne liñ doon def lépp dara du ci dëgg ab complot la dafa mel ne am na ku ñuy wax ku ramati koo xam ne moo ci nekk di wax bi mu paree ku ñëw benn ku ñuy wax Madiambal Diagne moo ko doon tontu dem na sax ba naan ko lii ngay def nii bu ko Macky Sall boo ko defee Macky Sall ngay gàccaal kon nag yàlla rek moo man ndax àdduna moom lépp loo fi jël mu nekk lu ñaaw nga di ko kole nit koo xam ne nii defu ko yàgg-yàgg day këpp ci sa kaw te yaakaar naa nit ku set wecc tamit nga bëgg koo taqal loolu moom taxul mu taq ndax sëñ boo xam ne ci masa léegi ne munta tilimal ki nga xam ne dafa am sobe nit ki nga xam ne dafa sobe munta ay waxam munta taqal nit koo xam ne dafa set wecc loolu kon lu fa nekk loo xam ne tamit day indi firnde ci loolu ba léegi wala yu dannisul mutahara xawli sawit danasi ma tatahara kon yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne dafa jara bàyyi xel kon àdduna bi buñu ci nekk rek lañu war a góorgóorlu ñun ñëpp mooy di jéem a wane lu baax di jéem a def lu baax di jéem a wane te yéene kenn ku nekk li nga yéene sa bopp ci aw yiw nga yéene ko sa morom waaye yow mënoo fee nekk ci penc mi yow it sa bopp am nga yu bari yoo xam ne ay nit xamal lañ la ko ci loo xam ne nii maanaam buñ ko wane woon rek yow sa àdduna mën na faa jaar yàqu ñooñu tey secret boobu waxuñu ko yow ngay dem di sosal nit waxuma la sax nga xamal ko dara waaye nga dem sosal ko loo xam ne ni defu ko nga ñëw ci penc mi di ko weer kon ñooñu doon def loolu dafa mel ne suñu borom moo tàmbalee wane mbiram fii ci àdduna bi wala ñoo dem sax yowal xeeb ba nga xam ne fa la ñuy àttee ñëpp ndax da ngay dégg ku jigéen ki ma naan da ngeen di mën régler wala ma éclater deal bi daanaka lu mel noonu la wax rek wala ma toj kaay si noonu la ko waxee nga xam ne bi nga ko waxee ku góor ko dafa jël kàddu ne ko loolu ngay wax ni ba loolu neexee nga def ko man sama nekk boo ko defee tamit Macky Sall ngay gàccaal kon Ousmane Sonko moom nga xam ne nag moo lañ doon teg loolu liñ ko doon waxal lépp lim doon wax toog naan ab complot la am ñu naan complot moo fa dem ak nangam naam d'accord waaye li nga xam ne moom doon na ko wax lépp
tey jii moom yàlla feeñal na ko ndax ñoom lii ñoo ko doon wax. ma woo la nga déglu sama message ba pare tontu woo loolu disrespect la fool. I don't like that. benn dafa am lu ma la bëggoon a laaj rek man affaire Adji Sarr bu Sonko ñëwee ba dem ci lay toj jàng yi barki Alaaji Malick li ci xew yëpp dinaa ko génne teg ko ci taabal bi. yaa faatu li muy def li yaa faatu bu Adji Sarr ñëwul ci mars bi Madiambal Diagne non dama koy dogote yaa faatu Diagne man Coura Macky Adji Sarr portul plainte ñëwul ci mars bi ñuy def jàkkaarloo Ousmane Sonko Madiambal Diagne man maay wax man mani yaa faatu su xolal xalay activiste yi laaj xeex boobu ba léegi depuis ba Adji Sarr amee problème ba léegi neex na tey nag mu am beneen Coura Macky neex na tey keneen mën a remplacer Me El Hadji Diouf ba Adji di génn dëkk bi waxuñu ko Me El Hadji Diouf te ba ñuy xeex ñun yaa faatu nekk fa woon te xam naa lépp toj naa yëf yi xam naa ni mu demee lijjanti naa lépp man xam naa lépp man Coura waxaguma dara nag Adji bu ñëwul laa wax ci mars bi pelentul mais ma toj jàngi ndax xam naa dil bi ni mu demee li tax mu génn xam naa dil bi xam naa ko de te nag yaa faatu na pare nag man lay jàkkaar lool te lu ma wax duma ci dellu te xam naa ni mu demee lijjanti naa ko ba xam ko waaw kay na Adji bañ a ñëw mu koy téye comme ni bañuy mars fale ñu jàpp doomu aadama yi mars bi Genève Adji lañ ko bëggoon defal yaa faatu na Adji bul dem ñu soppi ko defal ko ñu baax ñi ñu dugal ci kaso bi ma ne Sonko bu tëddee woon doomu yaa faatu ak ni ma xamee yaa faatu ak li ma dégg ci yaa faatu ndax yaa faatu mooy dem Maroc googu toog lekk ba ni guux yaa faatu dina fekk Adji toog rek mu jël ko yóbbu ko ak ci sama intelligent man yaa faatu laa wax ndax dina fekk Adji toog rek mu woola Madiambal Diagne li jënti naa lépp xam naa lépp nu mu demee naa ko teg ci taabal bi de barki yonent bi Adji moom yéena ko jiw bu France boo leen yeboo wax ko mu xeex ndax Adji mooma ni yaa faatu nee na ma mook Madiambal Diagne porte nañu plainte ma ne ko Adji doo indi xeex bu rëy bii Sénégal ñu indi la sànni la rek mu jeex munul ne bakkan yi dee pour yow ak Sonko dafa bari ñun ñi ñu saaga ci sunu ndey wax ñu lu ne depuis jour bi nga jiiñee Sonko ba léegi bàyyiwuma man Coura maa amoon fitu génn naan maa yaayu Adji Sarr def sama fuddan bu rafet fu yaa faatu ne woon bay xëccoog man naan ma lu tax Sonko Adji Sarr di porte plainte Sonko soo bëggul yow Madiambal Diagne ma toj réew mi génnee secret bi yaa faatu na ne Adji gaawal porte plainte wala mun na ko demal ca marché bay jàkkaarloog Ousmane Sonko ñaar rek laa ko wax na porte plainte wala mu jàkkaarloog Ousmane defu ko barki yokk billahi yaa faatu dootul jar dara ci Sénégal ak képp ku ci laal képp ku laal ci xaalis bi danaa la tojal ci man ci digg Dakaaru te lu ma wax duma ca dellu maa ngi lay sant nag man su ma la yónnee message boo ko dégloo ba pare boo ma bindal sax ni ma dégg naa la moo gën a rafet da nga jàng Madiambal Diagne doon doodaat dégg ngeen ko noonu audio boobu ngeen doon déglu loolu mooy seen wax yi kon dafa mel ne suñu borom toujours rek bu fekkee da ngaa nekk nit ku nangoo muñ inna allaha maa sabirina kooku mu wax ci alxuraan dafa nekk loo xam ne toujours fi na lay doon nit ki boo nekkee jar na te mën a muñ lu la nit def donte yomal xiyam bisu penc ci la ñuy atee jàmm ñi waaye fi lu ci bare bare ñu ci bare danañ ko gis ba la ñoo faatu maanaam lañ la defee la yenn mbir yi te nga muñ ko kon lii moom foofu rek la ci wane muñ ko rafet rek bu ko defee nag suñu borom mooy leeral mbir yi par benn ndax ci li mu wax nii dafa confirmer ne liñ doon wax nii lépp ab complot la boo xam ne nii ay nit ñoo dajaloo def ko ngir bëgg a daaneel ngir bëgg a gëmloo nit ñi nag kii ngeen jàpp ko topp ko jàpp ne nit ku sell la maanaam moog ñun doong ñoo yem
jëmul fenn moo gaay doo nga yem fekk na nag nit ñi moom yàlla dafa dogal bi ngeen bëggee def loolu tamit ñoom xam nañ ne loolu amut ndax loolu moom yàlla moo koy def wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha wallahu zul fadli azim gis nga nit moom lépp nu mën a mel ci àdduna doon populaire nit ñi topp ko loolu ci loxo bi yàlla la nekk te yàlla nag moo yor nga deli te moo ko joxe kon bu fekkee da ko def ci nit na lii gën li ëpp solo mooy nga yow nga nangu ko te bañ ko nekk di ci sab xol di ci tàng wala nga ci wax bay geex wala ngay mer kon dafa mel ne moom jëmm jooju ñu bëree bëri loolu dafa leen a dal ci moom ba ñoo xam ne sax fi ne bu ñu ko tuddee rek daanaka wax ju bon rek la ñuy bëgg a tegaat ci moom wala yeneen ak yeneen yoo xam ne xëy na doonu lu jaadu bu doon seen ku leen jege wala muy seen mbokk mu leen jege wala muy seen sax waajur mën naa duñ ko wax te da ngay gis ñu di ko wax ci télé bi dafa am nag loo xam ne nii boo doy taxaw ci penc bi di ko wax jàpp nañu di leen wax ju bon na nga xam ne yow am nga ayib nit ñi tamit am nañ ay làmmiñ ci naxajul xadaayil xaaji sëñ bi dafa waxoon ne wa fiika aybun walinnaasi alsunu na nga xam ne yow nit ki am nga ayib boo dee wax ci ayib nit ñi da nga xam ne yow am nga ayib te nit ñi tamit na nga xam ne am nañ ay làmmiñ kon loolu moom li mu bëgg a wax ñëpp xam nañ foofu bi nit ñi am nañ ay làmmiñ mooy nit ñi tamit mën nañu wax sa ayib te loolu lañ gis ci penc mi ñu bare bare da ngay gis ñoo xam ne nii buñ leen woo ci ab débat au lieu ñu wax ci xam-xam wala ci matière boo xam ne xëy na dinañ ko mën a wax ci luy jëm réew mi kanam lu jëm ci wàllu économie wala lu jëm ci justice wala lu jëm ci éducation wala lu jëm ci matière bu mën a doon boo xam ne day doxalum réew rek waaye loolu lépp dañ naan ko fu ñukk di jëm di def ci ay di wax yoo xam ne nii di personnaliser ay wax di saaga ay nit ak di wax ci moom wax ju ñaaw ak di wax luy wane ne kii deen ko topp waaye deen ko xamugut ak nii la mel nangam bu ko gëmloo nit ñi loo xam ne nii jàpp naa ne Sénégal nit ñi nelawuñ defuñu bu fekkoon ne tey nit ñi nga xam ne ñoo topp kenn ñoom ñëpp duñu ay dof kon mënuñoo nekk doon ay def kon nag li am solo kon nag loolu li nga ci mën a déggati mooy ñuy wax moom dafa waxee ku iñaan rek la ñuy wax iñaan rek moo leen jiital moo tax ñuy waxe noonu xel baa te xam ne àdduna bi dafa jeex ba pare te képp koo xam ne da ngay jël lu bon di ko jëme ci nit bis mën naa ñëw mu retourné wu contre wëlbati ko ci sa kaw kon nag loolu ñu ngi koy moytuloo suñu bopp di ko moytuloo ñëpp ñu moytu ko di ñaan nag ngeen di wéy di abonné ci seen bi te partage vidéo te bës like bi kon dañuy yemal fii waxtaan wi xam naa ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf asalaamaaleykum